يفضل ووسيلتي كل لديه مفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي الله. بسم الله إن ولي الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii tey ci Dubaï Kanzul Muhtadin daara Kanzul Muhtadin ci kër Sëñ Tuubaa bi plus précisément war fay amal émission bu am solo di nuyu nag di tàmbali suñu nuyoo di ñaanal suñu sang suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko te ñu ànd ak moom naalam yëpp ñu am ci ndam bu baax a baax di ñaanal yoonu murit ñu koy taxawul ñëpp suñu borom dëgëral leen te sàmm leen te doon seen wér ak seen koom. ñoo ngi fii tey ànd ak suñu mbokk taalibe sëñ Ceddo Mouride Sade defal ñu tawfeex ànd ak ñun wàccaayu màggal waaye fas yéene ànd ak ñun ci màggal sëñ Ceddo ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal fii ci kër Sëñ Tuubaa bi di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fii ci Dubaï ci Émirats arabes unis fas yéene woon amal ay émission ñu doon def ngir xamle ñi nga xam ne ñun ñi génn ci biti dinañ koy gis te muy dëppoo njàngale Sëñ Tuubaa ay yeneen réew di ko jëfandikoo ba mel ni sax dañuy xaw a jiitu ci wàllu àdduna te mu gënoon a jekk ñun doon ngay ci ñun gannaaw yow def nga Sénégal def nga Dubaï te alhamdulilah yaa ngi nekk gëstukat ñu bëggoon ci wàllu bi ci sa ak seet loo xam ne lii moom waa Émirats arabes unis doxal nañ ko ba raw seen i morom te fekk mu dëppoo njàngale Sëñ Tuubaa li mooy première partie. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillah. salaatu wa salaam ala rasulillah. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. suñu maam war ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di jiital suñu kàddu gi ak cant boo xam ne ñu ngi ko jëmee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naa li mu naan yëpp mu àggale ko rawatina liggéey bu naaj di ndokkeel bokki jullit yi bokki taalibe yëpp nag ci weeru safar bu tedd bi rawatina nag waa Émirats arabes unis yi nga xam ne moom ñoom la ñu defal di bëgg lool nag ci laaj bi Maam Mor ndax borom Tuubaa moom boo nekkee Sénégal da ngay dégg ne njàngaleem dafa universel da ngay dégg ne sëriñ bi moom xéewal la boo xam ne suñu borom da koo baaxee waa àddina loolu kilifa yu bari wax nañu ci ñoo xam ne ci gàddi gànnaar yi lañu dëkk yooyu yëpp booy tukki nag nekk koo xam ne xalaatkat nga gëstukat nga da ngay màndaxe Sëriñ Tuubaa ak fa nga nekk lan fa fekk ba xam ndax am na lu ci nuru loo xam ne mel na ni lu doxal dëkk boobu la wala loo xam ne gis nga ne buñ ko jëferoon ci sunum réew dana dox. daaw nag la suñ borom ci ay dogalam def ma ñëw fii ci Émirats arabes unis jàppoon naa sax ni ndiir su gàtt laa fiy def rek dellu yàlla xéewalee ma màggalee fi ci seen biir waaye itam mu def ci sama xel ne naa gëstu dëkk bi nan lay doxee nan la juddoo ci laa xamee ne dëkk bi xale la gone gu tuuti la ndax li ma njëkk a def mooy njëkk a xool image yu Abu Dhabi mi nga xam ne mooy capitale bi dans les années 60 boo ko gisee day ndeysaanu ba nga xam da ngay yéem yàlla ba ci année 70 yi Abu Dhabi dem na sax bay xaw a gent ndax ñàkkul ndox maanaam ñii seen jaww ci tàng soriwut ak Touba jafe-jafe ya nga xam ne moom la Touba di dund dëgg muy ñàkkul ndox mooy li fi amoon ñaar yooyu nag boo ko xoolee xam ne ñoom dafa mel ni dafa am benn moment ki yor dëkk bi muy Cheikh Chafbout ndax buñ nee Émirats arabes unis juróom-ñaari dëkk yu bokkul la tey faw nga xam seen histoire mooy dëkk la yoo xam ne séquñu woon jàmm rayante lañ daan séq sàccante ay soxna sàccante gëléem ak bañante boo xam ne dañ koy sàmm njaboot gu ñëw rek doon ne ko ci say waajur nga xam ne noonu la ñu dundee bi yàlla dogalee nag gaz ak pétrole anglais yi bëgg ko prospecté
ak américains yi ci Abu Dhabi Cheikh Chakboul ma fa nekkoon daa mel ni moom kon ku xawoon na ragal développement ak ragal tubaab yi ak ragal a jëflante ak ñoom te booba Cheikh Zayed mii nga xam ne moo nekkoon beneen émirat bi muy Al Ain mu bokk ci ak ndonoom daa jël lam donnee ci waajur yi ci alal mu investir ko ci ndox ba nga xam ne loolu moo tee Al Ain faatu defaraat canalisation yi defaraat lépp ba Al Ain dund moom nekk naa Al Ain lu man ñaar fukki at waaw nekk fa gouverneur waaye dañoo nekk njaboot boo xam ne dañoo tënku ci kilifteef loolu laa jëkk seetlu mooy ñoom seen yaay moo leen ne woon bu leen daray addina jaral xëccoo moo tax bi nit ñi demee ba xam ne Cheikh Chakboul mii du dem dañoo def daje ci biir famille ne nañu waxtaan ba jël yëfi ci Cheikh Chakboul jox ko Cheikh Zayed diggante bi nag tukki nañ fi parce que ñoom fekkee nañu investiture reine Elisabeth waaye buñ masaana tukki sax comme seen réew amut solo dañ leen di delloo ginnaaw dañ leen di ginnaawal mais Cheikh Zayed mi ngi observé mi ngi xool Cheikh Zayed nag njàng mi ci alquran bënnul jàngul leneen maanaam njàng moom bëri liwu ñu ko jàng sax dinaa ñëw fi moom mu ngoog te as ndiine fi amoon soo xam ne li ci ëpp sax bënnul woon fii nag ci fii Dubaï gi ñu ne beneen émirat la woon boo xam ne famille Al Maktoum ñoom ñoo ko yor waaw léegi nga xam ne kon Rachida fi ne Cheikh Zayed nekk fële fii ci sunu ginnaaw ñooñu ñoo doonoon ay nit yoo xam ne ñu fonk diine lañu mooy charge waaw nekk ay nit ñoo xam ne ay conservateur lañu woon waaw mais li fi maase woon mooy jafe-jafe ak coono ak ñàkk te boobu ci colonisation anglaise la ñu nekk mais anglais yi investir ñu fi woon dara léegi nag bi ñu defee Cheikh Chakboul dem ba Cheikh Zayed ñëw ci la négocier renégocier aussi contrat yi nga xam ne contrat de prospection yooyu mooy yi fi anglais yi ak américains yi bëggoon kon li ngay jëkk a seetlu mooy nit ki nga xam ne dafa maanaam qualité Cheikh Zayed mooy jël léppam jox ko nit ñi benn bi ci desit mooy famille bi dañu nangu kilifteef ndax seen kàddu ndey moo tax ñoom juyoowuñu ci ay wax bi ci topp mooy nag xikma yi nga xam ne daa nekk ci moom parce que bi mu demee ba prospection yi aboutir ba ñu xam ne fii dina am gaz dina am pétrole ci la def nag ay jéego jëm si ci Cheikh Rachid waxtaan ak moom ne ko dama bëggoon ñu juboo kon jàmm Sëriñ Tuubaa dane woon gisul lu ko fi gën te jàmmay yàlla sax nag waaye lu Sëñ Abdou Lahad noonu na maanaam fu jàmm amut wala bu loo jàpp wala loo ne di nga ko teg ci suuf ba jàmm am nga doon ko jëlaat kon jàmmay lépp bi mu ñëwee dig ko ne ko damaa bëgg ñu jàmmoo jéem a def benn réew ndax anglais yi dem nañu wàccuñu fi te fii amuñu armée amuñu sécurité amuñu dara am naa nag gaz buy ñëw ak pétrole man nañoo jàmmoo seet nu ñu defaree suñuy réew ku ne yow sa émirat nga defar ko mi ngi mel ni rek ku ne xalifa gox ba nga ne ci biir Touba moo xam Cheikh Saliou mais nga xam mooy xalifa jànnatu ñu ne ko lépp luy defar jànnatu rek ci sa loxo la ne xalifa Daaru Xuddoos ba Cheikh Ahmadul Muxtaar ñu ne ko Daaru Xuddoos moom ak lépp lu ci aju ak lu koy defar ak nu koy développé loolu bàyyee nañ ko sa kilifteef waaye nag Cheikh Mamadou Mountakha moom mooy xalif général des Mourides moo yilif ñëpp moo coiffé xalif yooyu kenn ku ne Cheikh Rachid xalaat na ñaari at yoo xam ne Cheikh Zayed bàyyi ko léeg-léeg mu dikk na ko sëñ bi la ma la waxoon rek la suñu way juree séqoon nañ ko weesu nañ ko jéggi te jéem a doon ay bokk ak i xarit ñaari at la xalaat ñu juboo bin juboo nag mu ñëw nag ci inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mooy nag ñi fi dëkkoon civilisé wuñu nite wuñu ndax niñ daan dundee niñ daan lekkee loola nag mu ne leen lii nag dañ koy fas yéene dindi balaa développement bay ñëw mooy nañu soppi nag suñuy condition nañu civilisé ñu wut ay kanduraa yu weex yi ngay gis ñuy sol te mooy lang mu ne leen bu dee benn nit na set picc mooy discipline ngi ñëw nañu jàng nag ni tubaab yi lekkee manger à table lekk ci kaw table
ay assiette ay couvert nañ koy jëfandikoo nañu jàng ni ñuy waxee nañu jàng ñoom ni ñuy solo ak lan mooy seen mentalité ñu nit nañu yóbbu sunuy doom ñu jàng lu ñu xamul woon bu ñu ñëwee féete ñu feneen jàppale ñu ñëpp nangu ñëpp fas yéene nite maanaam li mu liggéey fii ci nit ñi mooy li nga xam ne nag moom ngay daal di gis ci Nahjul Qadaa'il Haaj mooy discipline mooy ay teggin mooy ab yar mooy ëpp civisme ci côté horizontal bi rek laay wax bu ma transversal teggin yi nga am sa digg ak sa borom nga xam boo bëggee àgg ci moom déedéet lii may wax mooy fonk sa kilifa. loolu ku ne mën na koo roy. ku ne mën na koo roy mi ngi ci Nahju. ku ne mën na koo roy. wormaal sa kilifa. fas yéene bu ngeen bëggee dëkk bi jëm kanam yéen ñëpp ngeen xam lay yoon ngeen tegu ca te fonk ko sans contrainte parce que boobu lii contrainte yi nga xam ne mooy contrainte numérique bi ñëwagul moom mooy wax ak ñoom rek ak it nangoo déglu parce que daje yi ñu daan def buñ dajawaat di waxtaan day déglu waaye nag ñoom buñ dégloo lépp ba tënk bu seen kilifa waxee bu kàddoon daanoo loolu kenn amatu ci xalaat comme murid loola la ñuy daal di def loola moo tax ñuy waxtaan ba le 2 décembre 72 ñu signé accord yi nga xam ne moo indi juddug Émirats arabes unis te Qatar ci la naroon a bokk ils n'ont pas su traverser maanaam jéggiwuñu en bi doxoon seen diggante Oman gii ci la naroon a bokk ñoom it demuñu léegi xoolal boobaak léegi Qatar ak Émirats arabes unis seen diggante ni mu ñagasee ñagas yañ doon noonu la te ñii jotuñu ko woon mën a jéggi ñii jéggi ko ñu jël diine ji dénk ko waa Sharjah ku ne la nga man diine ji ñoom lañ ko dénk ak yar bi ak éducation bi l'islam ji itam fii ki ko jiite malikite la waaw amuñu benn jafe-jafe ci ni maanaam lii la ñuy imposer ci l'islam xàmmee itam ni alali àddina walli wi yoruñu ko foofu nag la leen naar yi ñee parce que dafa am waxtaan wu Cheikh Mouhamadou Mountakha def di leeral wërsëg murid yi fan la jóge waxtaan woowu mu doon def ak waa Touba ci kanam la bi mu ko defee ba àggal wax ne benn bi nga xam ne moom la ñu xaaj juróomi xaaj ñeenti ak benn tànk bi yëpp wërsëgu yonent bi la te nee na ñeent fukki at yu jëkk yi amatub àtte ñaar fukk ak ñett ya ca topp amatub jot ñaar fukk ak ñett yooyu la ca ya ca topp te amatub jot moo tax bi ko Sëriñ Touba liggéeyalee te mu xam ne lii wërsëgu àdduna la mu xëpp ko Sëriñ Touba kon Sëriñ Touba moom yàlla jox na ko wërsëg ba mu téye fi mu ne moom am na ressource am na wërsëg parce que beneen ba ca des nee na moom la àddina sépp bokk te beneen boobu juróom-ñeent yi xaraam la juróom-ñeent yi nga xam ne nag moo xaraam ci yan loxo la ne ci loxo wàllir yi de waaw kay alali àddina bi dëgg nit ñu bon ñi ñoo ko waaw léegi nag ñoom lijjanti nañ ba xajal leen ñu mën a dikk ci dëkk bi ak seenu doxin ak seeni mbon indi seeni alal di ko fi investir te terewul ñu ber seenu njaboot yar leen ci rigueur bi ñu yaru culture identitaire dafa am solo gis nga saa bu ma gisee waa Touba sëñ bi di soññewaat ci col gi ci yiw gi sama xel day dem ne ñii de dañ leen waroon a indi Dubaay ñu xool naar yi bu ñuy génn ci biti nan la ñuy soloo góor ñi dañuy sol kanduraay yiw kaalawu jigéen ñi sol luñ mën a moom ñoo ko moom doo fi gis muy taxaw ñoo ko danaa la ci jox beneen sew sax jigéen ñi dañuy sol seeni jàllaabe yu yiw génn pourtant boo duggee ci boutique de luxe yi mais lépp lu yëre tubaab yëre bu luxe yëre bu sexy robe bu rafet maquillage ñoom dañ koy jënd fan lañ koy jëfandikoo ci seen intérieur fa nga xam ne l'islam dane wala tajassasu foofu nga xam ne kenn warul la faa enquête kenn warul la faa yëddu ñoom foofu lañ koy jëfandikoo hors caméra nit day nitee duñu filmer duñu dugg ci yenn détails yi mais ils font la fête dañuy dund dañuy doxal wala tabar dina jaahiliya mu ngoo am na bu ñu génn mukk tawal mais si biir nag moom waaw am na seen liberté yaa moom sa bopp bu leen islam may waaw kon loolu itam nga gis ne lu mën a nekk la c'est-à-dire waa Touba waroon nañu mën saa bu ñuy génn di dox ci mbedd yi
sàmm war may dëkk bi ba nga xam ne lii mooy seen identité. góor ñuy sol turki njaareem wala ñu sol xaftaan yu jot. jigéen ñi génn sol gu yiw muuru denc seen i perruque ak seen i greffage ak seen i yu sexy ci seen biir kër. buñ nekkee ci seen biir kër nag ak seen intimité loolu ñoom moom seen bopp am nañu xoriya mais loolu ñun dañ ko waroon a sàmm ba nitu Touba foo ko mën a gis ci àddina xam ne kii nitu Touba la. kon li ñu sëriñ bi sant du lu métti te sunu intérêt ci ne parce que ñoom noonu la ñuy sàmmee seen identité dëkk. ay nit a koy doxal. bu baax et puis sans contrainte. terewu leen a dawal oto yu cher yi. terewu leen a déglu musique. terewu leen a dund gu neex. mais xam nañu seen war may dëkk li mu laaj ñu di ko def. parce que boo pertee sa identité rek nekkatuloo kon identité murit lu nit ki mën a dund la dund ku wér di ko feeñal di ko dundee noo xam ne ku ko gis ci biti rek dina xam ne kii murit la. waaye biir gi l'islam moo la may sa bopp. yaa moom sa bopp si biir. kon nag war ma yooyu ak fonk googu dëkk bi ak fonk symbole dëkk bi war na kenn ku ne kon jumaa ji dafa nekk barab boo xam ne itam ku ko jub te di murit rek war ngaa defar sa toogaay. gisoo fii ajjuma bu jot ci xutba yi da nga dégg benn ay alxuraan bu dellu si mooy atiiwullaahu wa atiiwu rasul wa ulil amri minkum. ñoom danañu soññe chaque vendredi ci wormaal dëkk bi muy di Imaaraat ak fonk luwaa yi te dañu ñaanal cheikh yi faatu cheikh yi dund te loolu moo waroon te loolu ñoo leen ci gën a yeey ñun ñaam Cheikh Ahmad Bamba waroon nañu ajjuma bu jot xutba yépp maase ci fàttalee ne ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha du lu kenn di laam-laamee c'est pas discutable c'est pas négociable waroon nañ koy wax atiwullah wa atiwu rasul wa ulil amri minkum fonk yàlla ak ndigalam ak yonentam fonk ndigali Serigne Touba fonk luwaay réew mi ak war may dëkk bi bu ñuy xutba ba muy jeex bu ñu ñaanalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal saaba yu mag yi door cee teg Cheikh Rachid Cheikh Maktoum Cheikh Mohamed Ben Zayed Hamdaan mi nga xam ne sax prince héritier la dooran moom mbooleem suyuuxu Imaaraat yi nag lii noo ci gën a yey ñëpp mooy leen ci bi waxoon rek ci bi mu gisee yahudi yi ñuy woor juróom-ñeenti fan def tamxarit yu baax yi ci àddina yépp nag am nañu possibilité ñun doxal ko parce que fekk na programme boobu Serigne Touba tëral ko ba noppi